Muy bien chicos, comme ni ma leen ko waxee tey dañuy xool comparaciones por ejemplo tey muy tëkkale maanaam nga tëkkale dara bii moo gën bii moo dàq bii moo gën a rafet yu mel noonu wala ñoo yam voilà. fii am nañu más après nga am loo def fii que por ejemplo más mooy loo xam ni lu bari la más mën nañ ko tekkee lu bari voilà. menos más que menos mooy lu gën a ndaw lu gën a ndaw maanaam lu gën a ndaw menos voilà. fi ñu am tan por ejemplo tan maanaam ci loo xam ne luy tëkkale la lu xaw a tolloo tan lu tolloo como mën na tekki naka wala lan mën na tekki lan wala naka voilà. aussi mën na tekki comme voilà comme bu dee ci français. ejemplo maanaam par exemple ñu ni la man ma wax leen la soy más alto que tú soy más alto que tú man maa la gën a njool dama lay wax ne la soy más alto que tú voilà. soy mooy man más alto maa la gën a njool bu dee góor maa la gën a njool que tú maa la gën a njool yow voilà. bu dee jigéen day wax soy más alta que tú maa la gën a njool soy más alta que tú maa la gën a njool voilà. kon jàppal loolu bu baax soo bëggee wax ne kii ko maa la gën a njool da nga wax ni ko soy más alto que tú voilà. soy más alto que tú soy más alto que tú soy más alto que tú voilà. man maa la gën a njool voilà. bu dee jigéen day wax soy más alta que tú soy más alta que tú voilà. ma ngi noonu bu fekkee dama bëgg wax ni ko jigéen kay kat maanaam moo gën a maanaam rafetul comme xaritam bi voilà. rafetul comme xaritam bi damay wax ella es menos hermosa que su amiga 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 moom kat maanaam xaritam bee ko dàq wala moom ma bañ a wax ni dafa moo gën a ñaaw xaritam bi maanaam moo bañ jublu ci xaritam bi moo ko dàq damay wax ella es menos hermosa maanaam moo gën a tuuti rafetaay ke xaritam bi voilà. xam naa loolu bi gën a jub teen chicos fii am nañu mejor, peor, mayor y menor voilà. mejor buñ ko doon teg ci wolof mën nañu wax lu gën maanaam mi mejor amigo sama xarit bi gën mi mejor voilà sama li gën mejor mën nañ ko tekkee li gën voilà. peor buñ ko doon tekki mën nañu wax li yées mën nañ ko tekkee li yées lu yées xam nga ngeen ko bré wolof fi xaw lu yées maanaam lu bon lu yées. mayor mooy loo xam ni ku mag la wala lu mag voilà. ku mag wala lu mag par exemple boo déggoon benn màgget dañuy wax mayor hombre mayor maanaam ku màgget ku mag maanaam mayor lu mag rek dañuy wax mayor. menor mooy lu ndaw voilà lu ndaw menor de edad voilà maanaam menor de edad voilà. por ejemplo ñu ne la este café es mejor que el tuyo este café es el mejor que el tuyo este café es mejor que el tuyo voilà. café bii kat moo gën sa bos bi dama wax ne la este café es mejor que el tuyo ma yoroon benn kaasu café ma ne la este café es mejor que el tuyo café bii kat moo gën sa bos voilà. kon mu ngi noonu loolu lañu tuddee comparaison. fi mu ni mi hermano es mayor que yo mi hermano es mayor que yo mi hermano es mayor que yo sama frère kat moom moo ma mag sama frère moom moo ma mag es mayor que yo moo ma mag mu ne la fii nga am benn preguntar ñu ne la ¿quién es mayor tú o
sa frère bi wala yow wala sa frère bi kan moo mag voilà kon mu ngi noonu voilà kon loolu la ñuy tuddee comparaciones dañuy dem ñu daal di xool yéen incha allah ñàkkul ni bés mas ngaa dégg kenn daal di wax ni esposo mio wala esposa mia maanaam jëkkër sama wala jabar sama voilà yooyu la ñuy tuddee por ejemplo adjetivos posesivos mën nañ ko tuddee loolu incha allah donc mu bëggoon wax sama maanaam jëkkër sama damay wax esposo mio voilà ma bëgg wax jabar sama esposa mia voilà sama bu dee lu góor damay wax mio sama voilà bu dee lu jigéen la damay wax mia por ejemplo téléphone bi sama téléphone la ma wax este teléfono es mio sama téléphone la voilà ça maanaam loo xam ni lu góor la dama lay wax tuyo sa bos par exemple sa bos mais lu góor la may wax tuyo wala tuya bu dee lu jigéen tuya voilà bu fekkee ne ma bëgg wax bosam la damay wax bosam la damay wax suyo bosam la moom na kële wala ku fi nekkoon rek on dit bosam la bu dee lu góor bu dee lu jigéen dañuy wax suya voilà nuestro par exemple man ak yow ñu bokk benn affaire loo xam ni man ñu ko seddoo damay wax nuestro suñu voilà nuestro suñu bu dee lu góor su ma bëggee wax maanaam suñu ay moo xam lu bari la dama ci yokk benn s laa ci yokk mu nekk nuestros voilà bu dee loo xam ni lu jigéen la mu nekk benn ñu bokk ko par exemple man ak yow ñu bokk yaay damay wax nuestra madre suñu yaay voilà bu fekkee lu bari la ñu bokk ko ñu bëgg wax suñu ay damay wax nuestras bu dee yoo xam ni lu jigéen la voilà ma bëgg la wax ni seeni par exemple seen papa yow ak sa frère man ne la seen papa damay wax vuestro padre por ejemplo vuestro padre seen baay wala seen papa vuestro mooy seen bu dee lu góor bu doon lu jigéen lay wax vuestra voilà naa ko dugg boobaa vuestra lay nekk vuestra mooy seen yaay vuestra madre seen yaay voilà ma bëgg a wax ñoom seen ay waxe suyos bu dee góor suyos son suyos seeni ay la maanaam xam nga lu mu mënti doon mais seeni ay la ñoom ñoo ko moom bu dee jigéen damay wax suyas seeni ay la maanaam seeni yére suyas voilà seeni ay yére por ejemplo fi ñu am ¿qué es correcto? Es una pregunta laaj bu leen di fàtte lii boo ko gisee rek laaj la ñu ko bindalee WhatsApp wala fenn laaj la ¿qué es correcto? lan moo jub ¿qué es correcto? lan moo jub bul fàtte dañ passé woon sànq voilà mooy la mi casa es más grande que mi casa es más grande que sama kër ka moo gën a rëy voilà ñu ne la tuyo sa bos tuya sa bos la tuya sa bos yow voilà ñu bàyyi ci xel bu baax tuyo la tuya sa bos yow donc foofu après bi mu ci doon bu dee bii la nga bindal ñu ko ci commentaire bu dee bii bind ko ci commentaire bu dee bii tamit bindal ñu ko ci commentaire fi ñu doon completa maanaam compléter bu normal li ci war a dem este libro es mío sama bos la wala es mía sama bos la ñaar yi bu mu ci doon bindal ñu ko ci commentaire yi muy bien chicos ñu xool donc lan la ñu agregar ci vidéo bi. Muy bien chicos, aquí tenemos algunos verbos que significan o casi lo mismo en español. fii nii am na ci yenn verbe yoo xam ni maanaam ay jëf yoo xam ni ñoo bokk wala ñoo nuroo benn ci loo xam ni noonu lañ leen di tekkee ci espagnol ndaxte benn bés ci benn vidéo damaa waxoon ni hoy me desperté temprano tey damaa teel a yeewu
beneen grand vocal ma ni ma est-ce que diw moom ñu ngi koy nuyu bu baax est-ce que diw moom war a woon wax hoy me levanté temprano boo xoolee ñaar yëpp ñu bokk nu ñuy tekki ndax ci vidéo bi mën naa la wax lii ci beneen vidéo ma wax la lii alors que ñoom ñaar ñu bokk lu ñuy tekki voilà parce que daa bëri ay façon ni ñu koy waxee ba tax na tey indil naa leen fii yenn ci verbe yoo xam ni ñoo bokk wala ñoo bokk lu ñuy tekki ñoo ndoroo wala ñoo bokk lu ñuy tekki incha allah por ejemplo hablar liñ ko gën a xamee mooy wax hablar mooy wax voilà bu ne hablar rek ñëpp dañ xam ne li ngay wax mooy wax waaye tamit am na conversar tamit day tekki wax conversar day tekki wax voilà fi ñamaat platicar day tekki tamit wax platicar day tekki wax fi ñaam dialogar day tekki wax maanaam waxtaan gis nga boo xoolee verbe yi yëpp ñoo bokk lu ñu tekki hablar conversar platicar dialogar ñoo bokk lu ñuy tekki ci espagnol voilà bu dee ci yeneen ñi am mirar mooy xool xool voilà ñu amaat tamit observar tamit day tekki xool boo xoolee ñu ñoo bokk lu ñuy tekki amaat contemplar day tekki xool voilà examinar day tekki xool ojear tamit day tekki xool ojear kon jàppal bu baax yépp ñu bokk lu ñu tekki voilà fi ñu am correr mooy daw comme ni ñu ko xamee daw correr daw waaye am nañ tamit trotar day tekki daw trotar voilà galopar tamit day tekki daw galopar day tekki daw voilà desplazarse rápido maanaam déplacé bu gaaw day tekki daw moom la ñuy wax desplazarse rápido day tekki tamit daw fii ñaam decidir maanaam nga décider dara décidir mooy décider waaye am na tamit optar day tekki décider maanaam décider dara élire mën a tekki décider waaye li ñu ko gën a xam mooy choisir voilà choisir séleccionar mën a tekki décider maanaam séleccionar una opinión maanaam nga décider benn xalaat voilà am nañ tamit déterminar mën nañ ko tekkee décider boo xoolee yëpp ñoo bokk lu ñu tekki xam naa am nay des mais yëpp la ñu indi kon yow jàppal ni yii daal ñoo bokk lu ñuy tekki yii nii bokk lu ñuy tekki yii bokk lu ñuy tekki waaye yii tamit bokk lu ñuy tekki donc vidéo bi xam naa dañ koy yemale foofu balay gudd donc bu leen di fàtte di aimer vidéo bi dina tax ñeneen ñi si jotul ñu daal di si mën di jot voilà bul seetaan vidéo bi tamit benn rek daani jeex na làkk kenn du ko jànge noonu man bopp ni ma ko doon jànge benn vidéo bi mën naa ko seetaan plus de 10 fois te lépp lu ma si gis dinaa ko jéem a jàpp moom la ñuy jàngee làkk par exemple vidéo bi boo ko seetaanee benn doon jeex xam maanaam vidéo yi lépp luñ ci wax ëllëg mën nga ne nag semaine bii tey damay jël juróom wala juróom benni baat yoo xam ne ci bés bi forcément dinaa ko jàpp voilà suba boo defee noonu boole li nga amoon démb nga def ko ba vidéo bi jeex am naa yaakaar ne lépp boo ko boolee dina daal di bëri ndaxte kër sax kenn du ko tabax ci benn fan da ngay muul voilà kuule raax waaw def yëpp yi nga xam ne étape par étape maanaam doo ñëw rek am kër ni nga ko bëgg voilà il faut mu jël le temps jëlal la ay étape par étape donc làkk bi nañ ko defee noonu bu fekkee espagnol intéressé na la yàlla bàyyi fi yenn ci ay vidéo nga continuer jàng espagnol bi boo ko mën a envoyé say xarit ci WhatsApp man nga leen ko envoyé te aussi wax ñu loo xalaat ci vidéo bi bu tas